dañ ko ñëkkoon a proposé mu amoon ay quelque observation yoo xam ne nii teewul woon mu bañ a mën a am. Waaye di fait que ñun dañoo jiital concertation fekk ma fi woon, ma ñaanoon préfet ñu dàq ko ba bureau municipal bi réuniraat. Bureau bi réunir na, même réunion bi sax bi mu amee amaan na tuuti ay jafe-jafe ñu ko buude. Waaye biñ ñëwaatee tey ñu leeralaat leen lépp ba mu leer, je pense que wote nañ ko, ndax 64 conseillers moo fi nekkoon, 60 yi wote nañ ko. Ci biir 4 yi lay am wala 5 yi yuy dem contre wala abstention. Loolu nag li ma ci jàngat, conseil bi léeg-léeg politique yi ci biti dañ ciy dugg bëgg koo jaxase, parce que da nga gis ñoo xam ne nii danañ bañ dara te boo leen laajoon lu tax ñu bañ ko xamuñ ko. Mais àdduna ak loolu ànd, mais ñun danañ jël temps pour expliquer leen. Mais li ñu gis ci seen kanam xam nañ ne ñu bëgg a liggéey lañ, xam nañ ne certes expérience bi dañ des na, ndax ñu ci bari ci ñoom mosuñu toog ci conseil municipal, ndax xamuñ ko woon, ndax xam nga ne ànd nawle dafa tànnoon ci course bu ne dajale. Mais ba léegi gis nañ ne politiciens yi chaque fois ñi ngi dugg ci biir ba ko yàq, waaye réussiré guñ ko sax même à 2%. Kon nag loolu dama ci félicité, di gën a encouragé leen encouragé ñoom ñu gën a mën a góorgóorlu ci loolu. Ndax ñun dañoo duggoon ci élection pour liggéey, te ci lañuy toog pour liggéey incha allah. Waxoon nañ fi 8 délibération yoo xam ne ne yépp jàllale nañ ko, di gërëm bu baax préfet ak percepteur bi nga xam ne nii toog nañ fi leeral chaque fois. Ndax dafa am loo xam ne nii dafa yomb, ku ñu woteel budget ne ko fonctionnel, jëndal carburant, tukkeel, defaral sa oto, nga jël wàññ ci 142 millions daal di koy dem dugal ci lu jëm ci délégué quartier yi, booy conseil de quartier yi, dugal ko ci école yi, dugal ko ci diine ji, dugal ko ci daara yi. Yaakaar naa loolu bu ko nit comprendre rek dana ko wote. Beneen bi ci des ay délibération la yuñ doon def pour fexe ba département yi su fekkee li ñuy fay par at fay nañ ko ci 3 mois début année bi, ñu fay 10 mois ñu may leen 2 mois. Loolu moo ci nekk ak matériel bi nga xam ne nii moo fi nekkoon, mu nekk matériel boo xam ne dafa mel lu nekk fii te amul njariñ, pour que ñu wut commission bu ko recycler. Yëpp ngeen xam ne lii coow lay bari mais du dara, du coow lay bari. Xam nga lan la maire bu jël 142 millions ci fonctionnement di ko delloo ci investissement ak fonds de dotation boo xam ne 111 millions état bi jox ñu ko, mais loolu fi mu ñu ko jox wax na fu ñu koy dugal, transit la, nee na ñun dugal ko fii ak fii, ak 168 millions yoo xam ne nii fonds d' équipement la. Loolu rek la loo xam ne nii munta ñàkk. Ñaar yi dañ ñu ko jox, benn bi ñun ñoo ko wàññi ci sunu fonctionnement dugal ko. C'est à dire politique bi moo ëppoon doole wax ji.